njëkk sa civilisation mujj suñu fi am koom nekk parent pauvre mel ni ku musul am ay doom si connaissance la yàgg toog àdduna ñëpp a ko wax lépp luy civilisation Afrique moo ko tabax lu àdduna gën di dem colon yi ñëw di rot. salaamaaleykum dal leen ak jàmm chaîne Daawatech TV ñu ñëw seen rubrique bi ñuy tuddee taarix tey taarix ki ñuy waxtaanee dafa nekk jëmm joo xam ne ñu bari xamuñu ko ci Afrique rawatina ci réew mi mu cosaanoo muy Sénégal ki ñuy waxtaanee jëf na jëf ju rëy ngir Afrique ngir nit waaye ngir nit ku ñuul ki ñuy waxtaanee tey mooy capitaine Mbaye Diagne. capitaine Mbaye Diagne mu ngi juddu le 18 mars 1958 ci dëkk bi ñu naan Koki ci région de Louga ci Sénégal. ginnaaw ba mu màggee jàng ba dugg ci université bi ñuy wax université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru capitaine Mbaye Diagne ba mu jàngee ba am ay lijaasaam dem na inscrire ci école nationale des officiers d'active ba mu jeexalee jàngam boobu fa la génnee en tant que capitaine mu bokk ci première promo bi école boobu sos. ba mu noppee ci loolu capitaine Mbaye Diagne nekkoon na commandant 3e compagnie du 6e bataillon d'infanterie ñu boon ko ci xeex boobu amoon ci Casamance atum 1989 jàpp 1993. capitaine Mbaye Diagne nekkoon ku déterminé lool ci xeex ba amoon fit njàmbaar bokkoon ci ñu yóbboon ci zone yi gënoon dangereuse foofu sa Casamance. Là, il a été en Casamance. C'est ce qu'il avait fait aussi. Il risquait tout le temps sa vie pour bien faire son travail. C'est quelqu'un qui est comme ça. On l'a envoyé sur les points les plus chauds de Casamance. Je ne vais pas les citer ici, mais tout le monde sait que Mbaye a été là-bas. mu ngi dem réew Rwanda en tant qu'observateur militaire ci xeex civil boobu doxoon ci ñaari xeet yi ñuy wax les Hutus et les Tutsis mu nekkoon xeex bu metti lool. Rwanda jamono jooju nekkoon dëkk bu ñu mënoon méngale ak safara. ci avril 1994 plus précisément le 6 avril 1994 ginnaaw ba njiitu réew mi di Rwanda doon wàcc ci avion am yi daal di koy sànni missile mu daal di faatu ci saasi. loolu mooy li taal xeex bi xeex bi démarré nekkoon na xeex boo xam ne kenn mënu ko woon téye ñaawteef yu metti am ci réew mi di Rwanda rawatina Kigali waaye capitaine Mbaye Diagne ci jom ak fit ak fulla ba mu jëlee woon ci école de formation bi tax mu nekkoon koo xam ni pare woon na ngir joxe bakkanam ngir xettali ay doomu aadama. capitaine Mbaye Diagne bi xeex bi tàmbalee le 6 avril 1994 moom bokkoon na ci ñi gën a déterminé wu ngir taxaw néew di doole yi nekk foofu. le 11 avril 1994 ginnaaw ba ñu assassiné faat kii nekkoon premier ministre bu Rwanda Mbaye Diagne def na benn intervention ci këram ngir rawale ay doomam daal di leen di muur ci bâche dugal leen ci otoom rawale leen. Sur le chemin, il y avait des barrières militaires, etc. Donc on était un peu obligé, en tout cas il fallait pas parler, il fallait faire semblant de ne pas être rwandais.
je lui dois la vie, hein. Mon frère également. Je pense que s'il avait été là, est-ce que je serais là? Je ne sais pas. Mais en tout cas, moi, je tenais à vous rencontrer. J'ai accepté de vous parler parce que c'était un peu aussi pour lui rendre hommage. C'est une sorte de reconnaissance. naka noonu itam rawatina ay observateurs yu ñu jëloon en otage ñu bokkoon ci mission onusienne bi Mbaye Diagne rawatina lu toll ci junni doomu aadama ñoo xam ni ñu seen bakkan nekkoon ci ay xortu gerte lañ. Ok. Donc, s'il vous plaît, nous devons être là-bas à 9h45. On est en retard. À 10h, la réunion va démarrer. Ok. Là-bas, sur place, vous pourrez faire. waaye li gënoon yéeme ci mbir mi bi guerre bi demee ba am doole waa Nations Unies ñëpp képp koo xam ne yónni woon nañ la Rwanda dañoo sàkk woon ci yow nga delloo fa nga jóge woon soldat yam yëpp woon foofu tolloon nañ ci 2,000 ak juróomi téeméer waaye wàññeeku woon nañ lool naka noonu Mbaye Diagne lim doon def lépp ngir xettali ay doomu aadama daf ko doon def ci coobare bakkanam ndax bu toppoon ndigal lii jugee ci ñi leen fa indi Mbaye Diagne ñibbisi na Sénégal waaye dafa fekk ni jom ak fulla ak fit ak bëgg dund doomu aadama bi nekkoon ci moom moo taxoon mu des di nekk Rwanda ngir dimbali képp koo xam ne yaa ngi woon ci danger de mort. Il faut m'interviewer là. waaye histoire Mbaye Diagne mi ngi am beneen tournure ci bëccëgu 31 mai 1994 ginnaaw bu Mbaye Diagne duggee ci otoom jëmale ci poste de contrôle gouvernemental bi ci la am benn obi daal di kalaate ci otoom ginnaaw loolu la capitaine Mbaye Diagne ñàkk bakkanam ba loolu amee cessez-le-feu dafa am ci sàcc ci réew mi ngir màggal jëmm ji di capitaine Mbaye Diagne. capitaine Mbaye Diagne ginnaaw ba mu faatoo ci xeex boobu ñu ngi indi néewam fii ci Sénégal jébbal ko boromam daal di koy jox ay honneur yu mag ci atum 2005 capitaine Mbaye Diagne décoré nañ ko ci grade officier de l'ordre national du Lion bu Sénégal ginnaaw faatoom waaye ba tey ci atum 2014 kuréel gii di Nations Unies créé na benn médaille bu ñuy wax la médaille du capitaine Mbaye Diagne ngir courage exceptionnel ba mu amoon. Dans ce cercueil aux emblèmes onusiens et sénégalais, Mbaye Diagne, officier modèle, intègre et brillant, pétri de qualités qui font les grands meneurs d'hommes, le témoignage unanime de ses supérieurs. Mais également une vocation militaire, jalonnée de hauts faits d'armes, alliée à un parcours scolaire et universitaire de premier de la classe. Le reste donné de surcroît au grand histoire. Capitaine Mbaye Diagne, au nom du président de la République, en vertu des pouvoirs qui nous sont conférés, nous vous décernons la croix de la valeur militaire avec étoile d'argent à titre posthume. The resolution that we just adopted was adopted to shed light on those individuals who in the field and in dangerous situations demonstrate exceptional courage while serving humanity and the UN.
It was named after Captain Mbaye Diagne from Senegal, who sacrificed his life after rescuing on his own hundreds, even maybe 1,000 civilians who were threatened by certain death during the genocide against the Tutsis and moderate Hutus in Rwanda 20 years ago. He is a hero of the UN without equal, and it is an honor for us to place his name on. Il n'est pas courant de trouver dans l'histoire militaire une médaille qui porte le nom d'une personne. Ainsi, notre compatriote, officier d'élite au courage hors du commun, déjà entré dans le Panthéon national, devient héros mondial. La nation saura immortaliser sa mémoire. Que sa famille trouve ici les hommages de la République. Ça, c'est un grand pas pour moi, vraiment. Parce que des présidents sont passés par ici, ils n'ont même pas cité son nom. Donc, à la journée des forces armées, j'étais vraiment très content qu'il y ait parlé du capitaine dans son discours. Les populations ne s'approprient jamais d'un héros militaire tant que les militaires eux-mêmes ne montrent pas ce qu'il a fait. Parce que c'est nous qui savons ce qu'il a fait, la population ne peut pas le savoir. Donc c'est à nous, d'abord, dans le cadre de l'armée, de mettre Mbaye Diagne dans les écoles d'officiers, de mettre Mbaye Diagne dans le musée des armées, de mettre Mbaye Diagne dans les journaux des armées, de donner un nom de camp militaire à Mbaye Diagne, de donner un nom de rue qui passe devant un camp militaire à Mbaye Diagne. Tout ça, c'est l'armée, c'est de la responsabilité d'abord de l'armée. Une fois que l'armée l'aura fait, on pourra se poser la question de savoir est-ce que la population, elle va adhérer à ça. Il y a des gens qui le connaissent, il y en a qui ne le connaissent pas. Donc, tout ce que ça devait avoir comme reconnaissance, je crois que ce n'est pas encore venu. Mais comme le dit le proverbe, nul n'est prophète chez soi. ci gàttal capitaine Mbaye Diagne nekkoon na officier sénégalais bu ràññeeku lool nekkoon ku bëgg doomu aadama waral mu nekkoon foofu ci Rwanda ci guerre civile boobu amoon fa di sauver ay doomu aadama ba far ñàkk bakkanam kii tey la leen indiloon ci seen rubrique taarix jërë ngeen jëf ba beneen yoon. Si réellement l'égalité intellectuelle est tangible, l'Afrique devrait, sur des thèmes controversés, être capable d'accéder à la vérité par sa propre investigation intellectuelle, se maintenir à cette vérité jusqu'à ce que l'humanité sache que l'Afrique ne sera plus frustrée, que les idéologues perdront leur temps parce qu'ils ont rencontré des intelligences égales qui peuvent leur tenir tête sur le plan de la recherche de la vérité. Mais vous êtes persuadés